mbokk internet ñi ngi leen di siwaat bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 kuy gan ci page bi ñaan la nga abonné nga activé cloche bi et que surtout les amis bu leen ko di fàtte di like c'est très important. Paris moo ko jaay ca Galatasaray benn somme bu 10 millions d'euros Icardi dem wane fa boppam ca Galatasaray contrat dafay dem ba 30 juin 2026. attaquant argentin bi ci benn waxtaan bu mu fësal mu ne nag rêve am ak bëgg-bëgg mooy mu delluwaat foofu ci Italie pour rappel daana doxal ci Inter de Milan ci ay jamonoom. Antonio Conte pour mu ñëw utu kii mooy Rudi Garcia kon kii mooy De Laurentiis mi ngi baral ay jéego nag ndax kii mooy Rudi Garcia mi ngi ci yoon ñu dàq ko comme niñ ko fësale ci xibaar waaye jàpp leen moom nag ci benn bataaxal bu mu fësal ci Instagram mën naa ne benn post la sax. mu publier que mu ne pour l'instant dafay profiter ak famem dafa def tànneef quitté Angleterre kon moom defagul choix naan dafay toog ci baw benn club waaye Laurentiis nee na kat du bàyyi Lukaku mu ne nag bu waxee di dox ci digganteem ak Inter de Milan mën naa ne yuuxu dina jib fuñ ko fogeewul ndax mën naa lu bëri doon na seen diggante waaye moom nag voilà dafay préféré noppi mi ngi jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne mooy Nainggolan bi nga xam ne moo ko jox ay conseils jox ko contact ay instrument bañ mën kaa jëlee foofee ci Chelsea et que sax foofee ci Chelsea sax mën na fa quitter définitivement liñ fësal mooy que kat Chelsea léegi xayma ne ko ci 37 millions d'euros bu ko defee ay instrument mën ko jënd définitivement bu doonul foofee mën a doon faneen bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano. Lautaro Martinez bi mi ngi wane boppam ci ndorteelu saison ak waa Inter kon moom valeur marchande léegi kat xayma nañ ko léegi ci 100 millions d'euros. Federico Chiesa bi nga xam ne voilà mooy le joueur de club bu vieille dame bi 45 millions d'euros Dando de Bologne 5 la jóge dem ba 8,5 millions d'euros. Inzaghi mooy nouvel entraîneur fa ci Salernitana mu ne nag kontaan na lool waaye nag mission bi moom lañ ko sas mooy mu sauver club bi ginnaaw gi bañ joŋante 8 journée 3 points dong la ñam. et que nag dafay compter ci kii yéen mooy Boulaye Dia mu ne nag Boulaye Dia mooy attaquant bu njëkk kon moom kat dafa war a dugal 15 buts. li nga xam ne moo fës ci xibaar yi mooy que Lazio seen supporter dañ leen aaye ñu utali foofee ci Feyenoord supporter seen club bi liy soxal 3e zone bu Ligue des Champions li ko waral ay coow yu doxoon seen diggante foofee ci Rome ci atum 2015 kon nag voilà pour éviter des incidents kon UEFA kat voilà jël na note mooy que kat li nga xam ne Feyenoord moom lañ sàkku kat dinañ leen ko defal problème la ñuy bañ. Noah Okafor moom mi actuellement mi ngi en regroupement ak waa Suisse kon attaquant milanais boobee dafa amee blessure bu ndaw nag waaye nag dina uute seen jot bu ñu war a amal contre bi la Russie di soxal éliminatoire bu Euro 2024 Leao bi nga xam ne moom mooy capitaine ca Inter de Milan leader charismatique et que nag loolee nag la bëgg bu ko defee dans l'avenir mu porter brassard bu waa Portugal xanaa Cristiano Ronaldo mu tekki ay golaasam. Brahim Diaz mi ngi ci yoon utali foofee ca Maroc dafay changer nationalité kon ay détails donc moo ci des bu ko defee lépp mën a entre joueur bu merengue bi utali foofee ca royaume sérifien bi bu ñu soxandikoo ci Marca ak AS. Wayne Rooney léegi nag delluwaat na ci bon ginnaaw bi nga ko dàqee foofee ca DC United kon jàpp leen ci championship bi lay demaat ak club bi nga xam ne mooy Birmingham bi nga xam ne xaatim na fa benn contrat bu ñetti at et demi. Argentine nag lancé na campagne de qualification Coupe du Monde 2026 de la plus belle des manières ñu am ñaari victoire et que Lionel Messi seen joŋante bu mujj bu ñu amaloon contre Bolivie joŋantewul woon xam ngeen ne amoon na gaañ ci diggante Inter de Milan bi sax laa kon ancien star Barcelone bi kat dina ñëwaat kon jàpp nañ ne vraiment apte na war a amal contre joŋante contre Paraguay ak Pérou. et que nag ki nga mooy Angel Di Maria moom nag du ko teewee ne dafa may gaañu ki nga xam ne sax moo ko doon autour di Paulo Dybala aussi dafa may gaañu Xavi Hernandez moom nag mi ngi def pression bu ko defee waa dirigeant yi Blaugrana indi leen Victor Roque naam amee na gaañu waaye nag au mois de janvier la bëgg lépp antu ginnaaw gi Lewandowski ba mu amay gaañu ndax kat liñ fësal mooy que Barça kat mën naa ci banc bi vraiment nag c'est pas riche ndax Lewandowski bu gaañoo ñi nga xam ne nekk nañ fa voilà Xavi confiance bi néew fa loole ku ci mën a Ferran Torres wala boog Angel Alarcón kenn jàppale ne joueur de 18 ans bi nga xam ne amee na gaañu waaye dina disponible avant 2024 Barça nag dinañ teg li nga xam ne moo des ci koppar 40 millions d'euros fay ko clubam foofee ci Brésil ci fonds d'investissement allemand libéraux yi nga xam ne dinañ jaay mën naa ne seen ay droits télévision bu ko defee deal boobee mën a antu Dani Olmo kon moom dafa jël ndogal quitter Leipzig cet été
pour rejoindre Barça et que nag club bu allemand bi fixé na prix ñu xayma ko ci 60 millions d'euros. Sport Bild moo fësal xibaar boobee. Gérard Piqué liñ fësal mooy que kat dafa renoncé Barça lim ko waroon fay mooy que di leen jéggal 20 millions d'euros yi ameloon nañ ko. contexte boobee ñu bëri salué nañ ko Christophe Galtier xam ngeen ne Paris da ko dàqoon utali na ca Qatar signé contrat club biñ naan Al Dohal. Manu Koné la yu ndaw français boobee Bayern Liverpool ñu ngi koy bàyyi ay gët bu ko defee ñu mën ko recruter ci mercato d'hiver bi suñ gayndee ñi ngi wéyale seen wàccaay foofee ci Lens laata ñu amal match xaritoo contre les Lions indomptables. Aliou Cissé bém ci ndorteel bi gisoo leen ko woon voilà c'était pour des raisons familiales kon utali na foofee ci Lens rejoindre les Lions de la Teranga. travail bu mucc ayib lay amal Xabi Alonso foofee ca Bayer Leverkusen kenn daanu ko kon moom actuellement sax mooy premier ca Bundesliga et que nag am na benn clause secrète bi nga xam ne fësal nañ ko ne kat Real bu ko tegee mën na ko jëlee foofee ca Allemagne ndaxte contrat dafay dem ba 2026 ak waa Leverkusen et que bëgg nañ lépp en tout cas mu ñëw utu Ancelotti. Arda Güler ginnaaw gu tere bi voilà dina ñëw ci ay joŋante jàpp leen moom gaañu ba tey ji voilà amalagul ay minutes bi njëkk ak le club merengue et que la minute de OM li mu fësal mooy que vraiment nag Arabie Saoudite wala nañ seen intérêt pour mën a jënd OM comme ni nga ko defee foofee ci Newcastle amal club bu rëy ndax kat Marseille quoi ko dis benn club mythique la club bi nga xam ne moo fa jël Ligue des champions ak Mehdi Benatia ancien capitaine marocain bi wala ci Juventus de Turin daana fa doxal kon moom priorité la pour OM mu ñëw utu Ribalta ek en tant que directeur sportif ek Mendy mu ne nag dañuy dem ci Côte d'Ivoire pour défendre notre titre Kalidou Koulibaly mu ne nag Neymar vraiment benn talent la bi nga xam ne nag bokk na ci joueurs yi gën a xarañ ci monde bi. Kenya moom mooy dalal lii nga xam ne mooy juin 2024 bi ek nag Sénégal foofee la war a dem défendre son titre waaye nag dafa war a jaar ci li nga xam ne moom mooy qualification yi ek zone ouest africaine. Saliou Ciss li fësal ci xibaar mooy que kat vraiment papam bi nga mi ngi def ay jéego bu ko defee kat mu mën a utu foofu mu dem utali foofee ci AS Jaraaf kon jàpp leen bu baax nag pour l'instant rien n'est acté waaye idée bi nga xam ne nag papam am na ko mooy que daa bëgg doomam jowante foofee bu ko defee kat mu mën a retrouver compétition loolee mën na ko may bu baax a baax mu disputer li ngeen mooy kan bi ndax bu jowantee kat retrouver son niveau el tactico du hésiter benn yoon voilà di convoqué ko ndax ba mu nekk jafe-jafe on se rappelle bien Aliou Cissé daan na ko wóolu kon bu gisee kat ndawam bi nga xam ne depuis équipe nationale olympique la am confiance ci moom nañ ko waxte dee nag bu retrouver niveau bi nga xamee moom mi nga xam ne vraiment un des éléments clés ci suñu sagar foofee ca Cameroun voilà nañ ko ñaanal bu baax a baax bu ko defee kat concurrence bi mën a ñëwaat ci équipe nationale du Sénégal ndax dañ koy soxla naam Ismaïla Diop kenn du naatable xarañ Ndiaye Fam waaye en connaissance Saliou Ciss vraiment il connaît bien la tanière.